على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. الدرس الثامن. lastu déet man tilmidan ma di ab elew kasoolan bu di ab tayel laa kon man doonuma elew bu tayel. idris tilmidun ab elew la kasoolan bu di tayel laa kon. yahduru dana teew lil madrasati fa école ba biduni rabatin ci ludul benn xeymamteef maanaam ci ludul benn bëgg-bëgg. wa yatakallamu tey wax almuallimu maître bi fala yum situ te du déglu ilee jëm ci moom. wa yaamoodu te muy dellu ilal bayti jëm ci kër ga doona añ yastafida ci ludul muy jariñu min durusi yawmihi ci leçon yi bisam boobee. Idris tey élève bu tayel a tayel ñëw gi mu ñëw ci école bi te ko suñu bañ rek waaye neexu ko su maître bi wax du ko déglu du ko faale noonu lay delloo rek noonu lay ñibbee rek xamul dara maanaam du xam dara ci leçon yi ñu joxe noonu rek lay delloo ci kër ga daanaka ak loxoy kese. yaftadihu dana rus idris amaama rufaqaa'ihi ci kanam ay camaraatam xiina yunaadi ci waxtu wa dana jéptaane dana woote alayhi ci moom almuallimu maître bi li yamtaxinahu ngir mu seetlu ko amaama talaamiidi ci kanam élèves yi. aw li yattulu ba wala ngir mu sàkku min ci moom ay yëkkatu ba mu bind fawqa saboorat ci kaw tablo ba. fa yadharu tey feeñ xajusu idrisa tëleeg idris wa yaarifu tey xam ak talaamiz élèves yi ni annahu naka moom wala dun ab xale la kasool bu di tayee laa kon. su ko maître bi ne idris kaay mu ñëw nag mu di ko seetlu ba xam lu mu def ci njàng mi mbaa mu ne ko bindal ndàngam ci tableau bi ma gis su boobaa du ci xam dara du ci man dara élèves yëpp xam ne moom daa tayal rek moo ko tee man li ko maître bi wax. la uriidu duma bëgg an akoona ma nekk misla idrisa kem idris yu xaaqibu nii di ma yar almuallimu maître bi yu xaaqibu mooy di ma buggal mu yar benn lañ. way wabbixu nii te may yedd waalidi sama baay. wa yasxaru tey reetaan min nii ci man ak talaamiidu élèves ya rufaqaa yi ña di samay camarade. bëgguma mel ne idris mi jàngal di ma dóor sama baay di ma yedd ñi ma bokkal di jàng ñi samay moroom di ma reetaan loolu daal moom fus ma ko yéenee doon fus ma yéenee mel noonu. ana man xalal xaq si ci safaan ba min idrisa ci idris tilmiidun ab élève la mujj taxilun buy aji farlu buy aji góorgóorlu astamihu danaa déglu ilal muallimi jëm ci maître bi bintibaahin ànd ak yeewute. wa aquma tamay taxaw bi waajibaati ci samay warteef fii mawaaxidihaa ci seeni waxtu muy seeni rendez-vous. wa uraajihu tamay toppaat fil bayti ca kër ga duroos yi samay leçon. fala aftadihu duma rus amaama rufaqaa yi ci kanam samay camarade ida naada ndem ayuna xale yi ci man almuallimu maître bi lil imtihaani ngir examen ngir seet ma ba xam aw talaba wala mu sàkku mi ñi ci man an aktu ba mu bind xàlla saboorat ci kaw tableau bi jawaaba tamrinin tontul benn exercice. nee na man dama safaanoo idris daa tàyyelu waaye man dama di élève bu farlu kii jàngale bu dee wax dama koy déglu bu baax ànd ak teewlu kem sama kàttan su ko defee lu ma war a def lu ne daa koy def ci waxtu waa ko war a defee duma ko yeexee weneen waxtu. su ma delloo ci kër ga itam damay toppaat samay bind loolooy tax su ma maître bi wooyee di ma seetlu ba xam mbaa mu ne ma exercice bee bindal tontam ci tableau bi ma gis yooyu yëpp du ma rus damay man loolu bu baax a baax ñëpp xam ne man jàmbaar laa. العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا
لا تسأل المقدام